الله الرحمن الرحيم يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا ناداك في البر بعد البحر قادمكم واليوم قد طلعوا بالله مقتالا أكرمته بخراء أمن وتكرمة فحاس عن جملة الأسواء أستارا خليته عن سوى الرضوان قبل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru tedd bi di weeru koor ñu fas yéene andi rek niñ ko baaxoo waxtu yi nga xam ne mooy waxtu jàpp yi te mooy waxtu yi ñuy bàyyi lekk ak naan ngir jàpp sunu koor ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu dog yi incha allahu taala juróomi fan ci weeru koor kon tey ñi ngi war a jàpp koor ci 5h45 incha allahu taala mooy juróomi waxtu ci fajar bu tegale ñeent fukki minute ak juróom ci la ñuy bàyyi lekk bàyyi naan waaye ñi nga war a dog itam incha allahu taala 19h22 loolu ci la ñuy dog sunuy koor loolu nag mi ngi soxal ñi dëkke Touba ak li ko wër incha allahu taala bu dee ku dëkke Touba wala ku féete penku Touba 30 minutes yu nekk day wàññi benn minute bu dee ku féete sowu Touba yi 30 minutes yu nekk day yokk benn minute bu dee ku féete Touba wetuk ndeyjoor muy wax wetuk Saalum 100 kilomètres yu nekk day yokk benn minute bu dee ku féete Touba itam waxtu wetuk càmmoñ te mooy wetuk gànnaar 100 kilomètres yu nekk moom itam day wàññi benn minute loolu nag mi ngi soxal Touba ak li ko wër bu ko defee kon suñu naafileeg tey dañuy wax ne naafile gi mi ngi war a nekk dañuy wax ne naafile gi ku ca julli ñaari rakkan lay nekk kon bu ci ne fatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar kon loolu mooy naafile gi mu ne wax na ne ku ko def mel na ne ku julli ca maqaami ibrahim junni rakka julli ca jàkkay màkka junni rakka saraxe junni dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu ñaanee dees na ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi di xeeñ gëtt gu neex te dana tabbi àjjana te deesu ko xisaab te ca mbooloom yonente ya lay bokk bu ëllëgee kon loolu ngëneel yu am solo la yoo xam ne jar naa sàkku kon ñun ñëpp nañ bokk dundal guddi gi incha allahu taala yàlla na nu yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. قديم قبل أو سارا يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا ناداك في البر بعد البحر قادمكم واليوم قد طلعوا بالله مقتالا أكرمته بخراء أمن وتكرمة فحاس عن جملة الأسواء أستارا خليته عن سوى الرضوان قبل